jërë ngeen jëf wéewa dem na kër ngu wax mag dem dañ tali bàgg wam na mbaam si gàttal Ousmane Sonko mu demoon ndàmp ji doon ut ñu ko jàppal tànk loolu noonu wéetu sa gannaaw ba mu génnee def première déclaration si li nga xamante ne moo di le 7 février 2021 Ousmane Sonko moom noonu gis nañ ne li nga xamante ne moo di déclaration à la presse boobu noonu mu defoon am na solo ndax bu ba tey bañ gisee li nga xamante ne moo xew Sénégal gannaaw ba ñaar ba fukki ak benn ñàkkee seen bakkan si manifestation yi doon am Sénégal am si li nga xamante ne moo di si juróomi fan Ousmane Sonko moom mujj nañ ko libéré gannaaw bañ ko téye sa section de recherche luy tolloo juróomi fan Ousmane Sonko gannaaw ba ko gaay bàyyi ñëpp foogoon ne Ousmane Sonko du waxaat su loolu gaay ñu ngi xëy di ñu wax lu mu wax juge ba koog ba mu toog ak moom ndax nee na ko yéen justice bi wóoluwuma leen tey wóoluwuma leen ëllëg ba juge bi sax ne ko waaye baax na danaa la may li nga xamante ne moo di damay leen libéré di la topp ba tey Ousmane Sonko ne ko man daal li ma si xam ba xam ko daal mooy man moom dossier bi moo ma see taxaw te juge bi waxoon na ko ne dossier boobu noonu ñu la téye bëgguñ see dégg nga waxaat Ousmane Sonko dafa mel ni dafa teggi waxu juge ba teg fële mais ki nga xamante ne moo di journaliste du quotidien ak ñi nga xamante ne ñoo di ay journaliste nekk ay analyste politique ñoom ñoo doon analyser ñaari discours Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président de la République monsieur Macky Sall gars yi nee nañ ki nga xam ne moo discours président de la République monsieur Macky Sall discours boo ko xoolee mu ngi ko def si fukki minutes ak juróom mu ngi ko def si li nga xam ne moo di ñetti parti Ousmane Sonko def ko 36 minutes jàpp 40 minutes mu ngi ko def si li nga xam ne moo di juróomi parti mais ñëpp nee nañ li nga xam ne moo di juróom minutes yu njëkk ñoom ñaar ñoom ñoo ko nuwal ndax dañ doon def li nga xam ne moo def njaal mais bañ demee ba si kanam si nga xam ne ay confrontation commencé na am Ousmane Sonko ak Macky Sall ko ku nekk mu ngay wax sa bopp kenn ku nekk mu ngay def Ousmane Sonko ngay wax Macky Sall di ko corriger di defaat li nga xam ne moo di ñëwaat di defaat li nga xam ne moo di association bi beneen affaire bi nga xam ne ñëpp mën naa sauver Sénégal mais Ousmane Sonko moom gannaaw ba ma xamee ba pare si la wax ne ministre de l'intérieur moom dee ba mu démissionné moom ministre de la justice boobu noonu sax Sénégal lay commencé nañ kaa ngañ rawatina mbëri ndax moom gannaaw bañ ko invité fi nga xam ne moo di France 24 bañ nag gars yi ñu doon manifesté ngeen lan lu ma leen xam ne moo di ñu doon manifesté ay mbër lañ mooy mbër yi nga xamante ne toog nañ li nga xamante ne moo di atab yàlla bëriwuñ mais mbër yi moom tontuwuñ ko ki nga xamante ne moo di Modou Lo ak Gris Bordeaux ak ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2 ñoom ñoom nee nañ ministre boobu dañoo jàpp ne wax ku daan sawet lay wax moo tax ñoom tontuwuñ ko nee na ñoom ñu Sénégal gi mën a amee jàmm bañ béywaat moom loolu rek la ñu gis Ousmane Sonko dem na sax bay wax ministre de la ba wax ba nga xam ne moo di ministre de l'intérieur naan ko yow moom di yeboo nga teel a démissionné yemu fa mën naa ba wax tamit ki nga xam ne moo di président de la République mooy monsieur Macky Sall naan ko yow moom amoo capacité boo mën a jiitee mu Ousmane Sonko gannaaw ba mu waxee loolu Macky Sall ba mu génnee def discours sa 20 heures Ousmane Sonko gannaaw ba mu defee 18 heures Macky Sall mu xamal daal moo di moom ndaw yi lu tax ñu gënoon di manifester wu xam na ko te sowal na leen bu baax a baax dana leen defal li nga xam ne moo di 7 milliards si ay ndaw pour ñu mën a liggéey li nga xamante ne moo di seen job bi nga xamante ne tàdde woon na ndax ba depuis mbas bi taxaw ba tey Ousmane Sonko ba tey nag mu ngi wax naa Macky Sall moom di yemoon nañ ko gunge rek duñ ko fekk palais di ko delloo ji mais dañ koy gunge fii ak 2024 ndax lu mu bëgg moo di armée bi ba jël nguur gi ba nga xamante ne kenn doon si mën a jot Ousmane Sonko mu ngi xam ne loolu du am tey mais loolu tamit du am ëllëg mais ñi nga xam ne ñoo doon analyser ne leen daal ñaari discours yi boo xoolee dafa am confrontation yu bëri Ousmane Sonko gannaaw lu mu doon wax sax président de la République dëggal na ko ba pare mais moom mu ngi si ut nu mu ko saafara mais kilifa diine yi nga xamante ne ak kilifa aada yi nga xamante ne ak waa société civile bi nga xam ne ñoo doxaat ba jàmm amaat si réew mi ñëpp ñu ngi xëy tey di leen sant di leen gërëm mais ginnaaw ba nga xam ne ñaar fukk ak benn nit ñàkk nañ seen bakkam daal si li nga xam ne moo di manifestation Ousmane Sonko nee na dee boo Macky Sall xam ne ñun ñoon dana leen tàmp dana xam